nuyu na leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal. Amadou Ba moo ko confirmé moo ko dëggal ci mbooleem sénégalais bu doon wax ni président Macky Sall moom la ñu dénk réew mi mais moom dañ ko yilif moom te ki ko waroon yilif nag waroon nekk Sénégal di askan bi. lépp lu muy def ak lépp lu muy wax mu war ko bokk ak gouvernement am ñu ànd ñoom di doxal bu demee woon noonu sénégalais yi jàmbat loolu duñ ko jàmbat mais sénégalais yi li ñuy naqarlu mooy dañ lay wax ni la président Macky Sall France la fi toogal président Macky Sall dañ lay wax ni la booyu Macron la dañ lay wax ni la président Macky Sall élément wu français yi kese la du moom mooy doxal. li mu gis du moom mooy doxal li sénégalais yi gis du moom mooy doxal li mu bëgg du moom mooy doxal li sénégalais yi bëgg mais moom dañu koy jaarale ci yoon ci fi ñu bëgg mu dox fa ak li ñu bëgg mu def ko. kan moo ko koy def France kan moo ko koy def Macron loolu mboolem sénégalais bu ko doon naqarlu Amadou Ba moo ko dëggal. sunuy njiit muy président Macky Sall président Macron am loo xam ne ko xalaatoon mooy at bu nekk dañuy dajee ñaari yoon wax xool fa nga xam ni fa la ñu toll xool li nga xam ni mi ngi dox ci coopération bi yokk ko li nga xam ni gis nañ ni am na lu ci sooxe ñu mën ko soppi loolu moo taxal ma ñëw fii. olof lay wax te ragal naa yéen ñëpp dégg olof waaye nag borom xel yi ñiy settantal dinañ am lu ñu déggee ci waxam mooy suñuy njiit Amadou Ba waxul suñu njiit newul suñu njiit de suñuy njiit ba pare gën a dëggalaat wax ji ni mooy président Macky Sall ak président Macron li mu wax dafa leer suñuy njiit muy président Macky Sall ak Macron. suñuy njiit muy président Macky Sall président Macron am loo xam ne ko xalaatoon. loolu leer na man nag mu metti ñaata sénégalais. ci ñun ñu am suñu réew muy Sénégal ñu am suñu république ba noppi mës di wax ni tey malgré 1960 jël nañu indépendance mais en forme rek mais ce qui est réellement passé amuñu indépendance waral ñuy wax ni suñu président yi fi nekk yépp dañu leen rek yilif ñoom dafa am ay rek yu ñuy mottali mais dëgg ñoom doxaluñ ñoom depuis booba ba tey. boo koy naqarlu day am ku taxaw ak yow di la wax waxi dof di la wax ay wax yoo xam ne da ngay xam ne kii vraiment ça ne va pas quoi léegi nag moom Amadou Ba moom moo taxaw yëkkati kàddu nga di ko dégg mu ni suñuy njiit muy président Macky Sall ak Macron te ñun faluñu woon Macron ñun jiitaluñu woon Macron ñun. amuñu woon ñaari président amuñu woon ñaari njiit ñun président Macky Sall la ñu dénkoon suñu gouvernement Amadou Ba bokk ci gouvernement bi dem ba France war a yeesalaat ay accord war a yeesalaat ay coopération taxaw dëggal ko ci kàddoom wax ni suñuy njiit muy président Macky Sall ak président Macron lim ci toftal leer te mooy at mu jot dañuy toog waxtaanaat xoolaat accords yi li nga xam ni moo ci dox ak yi nga xam ni moo ci sooxe ñu yeesalaat ko loo ciy déggee bu fekkee nag bëggoo rek dof-dofloo bu fekkee doonoo rek naar feq bu fekkee nag bëgg nga réew mi bu fekkee it bokkoo ci seen biir ñoom di dunde réew mi di ko paacoog waa bitim réew tax li xew ci réew mi kon wax ji leer na mais coow li mooy ñun ak France suñu digganteeg moom lan moo ci dox tey Sénégal li mu am tey ci richesse Sénégal li mu am ci teraanga Sénégal li ko yàlla jox te Sénégal li muy dund ci pauvreté nga mën koo natte ci pajtal mi mën koo nattee ci njàng mi mën koo natte ci mbay mi mën koo natte ci napp gi nga mën koo natte ci éducation nga mën koo natte ci xëyu ndaw ñi foo ci xool fenn doxul fenn fépp ay metti fépp a sooxe te loolu depuis kañ ba tey mësuñu avancé même bi ñu jëlee indépendance en 1960 ba tey jii tey la ñu gën a tardé réew yi nga xam ne dañu jëlandoo ak ñun indépendance yëpp
te am fayda ba jàkkaarloog France xamal ko ni suñu koom-koom ñun ñooy xool ni ñu ko bëggee ak ni mu ñu neexee ñu doxale noonu kenn du ñuy lif am fulla gi ak fayda googu réew yooyu yëpp wax ma ban réew moo ci ànd ak Sénégal loola sori na tey jii fii ñu toog nii tey Mali gii nga xam ne rek birki démb wane na fulla ak fayda jàkkaarloog France xamal ko ni merde mu neex mu naqari di nga génn ci sama réew di nga ma bàyyeeg samay source di nga ma bàyyeeg sama alal parce que yaa ma tardeel da nga ma wax ni am naa indépendance mais ce qui est faux c'est pas vrai mooy li nga ma wax dara du ci dëgg li nga ma wax gëmoo ko li koy firndeel mooy lii ak lii ba waral na bis naka tey maag yow suñu ànd day jeex ak lu ci mën a judd Mali gii di suñuy nawle bañ ko defee tey ay quelques mois la xoola tey Mali ni mu commencé romb Sénégal ci romb gu jéggi dayoo te kanam la jëm France nekkam ci Sénégal leer naññi te ñëpp xam ni weesuwul mooy moom jàpp na ni ñun duñu ay nit ñun ay jaam rekk lañu ci moom ñun ay esclave dong lañu suñu maam yi ay esclave lañu woon ci moom ba waral na ñun li ñu yàlla jox moom France moo ko moom mooy xool ni mu ko doxalee mooy xool ni mu ko neexee yàlla jox ñu nag ay njiit yoo xam ni nattu dëgg mënu koo romb tey coopération yi muy wax nii depuis kañ lañ ko dala signé depuis Senghor bi Afrique laajandoo indépendance dëkk yëpp laajandoo ko France jël bosam ñoom fexe nañu ba lëkkaloo seen biir fexe ba tegante ay dil moom président Senghor moo la gën a xam ni Sénégalais yi li ñuy wax dëgg la ci jox nañu indépendance soi-disant indépendance mais joxuñu ñu ko parce que dil yooyu moom moo ko nangul tubaab bi li ma nag metti man ba metti ma mooy bu fekkoon ñun dañuy liggéey di séddoo te mooy man maa am alal man maa am koom-koom man maa am mais nag yow yaa am xam-xam yow yaa am ay moyens yu ko exploiter yu ko transformer ainsi de suite mais kon man mi am alal mais bu fekkee am naa fayda am naa fulla téeméer bu ne xanaa boog ma jox la boog fanweeri te sama juróom-ñaar fukk 70% wala boog su mettee ba metti ma jox la ñeen fukk te sama juróom-benn fukk 60% mais nekk gu ñu nekk ay nit ñu yées nekk gu ñu nekk ay nit ñoo xam ni bëgguñu seen réew yërëmuñ seen askan ñoom France mooy xool li muy jël ak li mu leen di jox ngay dégg ay contrat wu 10% ay contrat wu 15% léegi nag France mooy xool moom na mu ko neexee téeméer bu ci ne moom France mooy jël juróom-ñeent fukk yi jox Sénégal fukk te Sénégal moom la yàlla jox koom-koom moom mu jël dem dundale njabootam moom mu jël dem jàngalee ko njabootam dem faje ko njabootam dem faje ko ay soxlay njabootam jël fukk jox la jël juróom-ñeent fukk contrat yi fi dégg yépp diggante Sénégal France 10% maximum 15% te la ma ca gën a metti bokk ca tey fi mu ne nii tey France teg na Amadou Ba comme candidat bëgg ñu ko imposer à travers système bi Sénégalais yépp di xool yor bët di gis Sénégalais yépp di déglu yor nopp di dégg te ba tey ñoom lañ newoon ña nga ca ngir ñoom du dara de dañoo am fulla am fayda ñoom ñoo tiim suñu alal war koo jël yóbbu ca seen dëkk dundale ko seen njaboot toppatoo ci seen dëkk ñun ñi moom alal ji ñun ñu nangu ko ci suñu ñàkk fayda ñoom ñu bëgg koo def ci seen am fulla du dara doxul ci diggante bi lu mooy kii daa am fulla kii dafa amul fayda lii kese la léegi nag Amadou Ba tey jii bi muy wax kàddu gii fekk na sax moom mu gëm ni déjà moom comptewul élection yi parce que ci biir kàddoom wane na ni bu Macky Sall wàccee moom moo koy remplacer ndax waxal na boppam loo xam ni da nga koy dégg xam ni kii li mu gëm mooy élection yi ñu jëm en forme élection la mais comptewul parce que France moo choisiroon Macky Sall comme ni mu choisiroon président yi fi jiitu bien tey France moo ko choisir moom Amadou Ba ngir mu wuutu Macky Sall loolu la gëm waral na mu mën la cee tegal kàddu yi. ñoom sax ñoo war a ñëw ñu ngi xalaat dinañ ñëw bu élection yi weesoo ba ci ci jeexantalu at bi ñu ñëw ñu mën a waxtaan ak ñoom ma ñëwoon fi nag pour xool yenn projet programme yoo xam ni bëgg nañu mu gaaw. dégg ngeen ko leer na de ñoom ñoo fi war a ñëw kañ mooy bu président bi toogee ba am at moom ni mu waxee kan lay junj ku dul boppam
kan lay wax ku dul boppam parce que nee na moom loolu la demoon pour signer kook ñoom mooy yeesalaat contrat yi yeesalaat accord yi ba ñoom sax ñoo fi war a ñëw at ci ginnaaw bi président bi yéegee ba noppi ngir ñu mën a gën a waxtaane mbir yu mel noonu kon léegi xam nga tey ñun ñoo toll ci di xaar élection 25 février 2024 di jàpp ni ñun ñoo war a fal ku ñu neex mais moom mi Amadou Ba li mu gëm ak li ko président Macky Sall gëmloo ak li ko système bi gëmloo ak li ko France gëmloo mooy du Sénégalais yi ñooy tànn kan mooy nekk seen président kan mooy nekk seen njiit du Sénégalais yi ñoom ñoo koy lijjanti mais ñun France ñun ñooy xool kan moo ñu doy kan moo ñu neex ñu jël ko jiital ko ci Sénégal dem ba foofu nag yemuñu sax ci seen accord waaye ñi ngay gundaandaat ña nga fa nekk di xawaare ña nga fa nekk di wuti géwal ñu leen di taggali seeni maam ña nga fa nekk di tëggkat waaye di def yu kenn xamul ci alalu sénégalais yi war fa lekk ñaata million lañ fa war a yàq par jour di ko yàqee ci turu sénégalais yi ci sa alal sama alal ci ñun ñëpp suñu alal ñoom ñu war ko jël benn groupe bu ndaw depuis ñaata at di ko dunde bàyyi ñu ñun di la mosal yow nga foog ni yow ki lay mosal li mu def baax na te amoo benn yoon ci fullawu taxaw xam ni kii warul la mosal mais sa alal la war a jël ñu séddale ko teg ko ci yoon Sénégal yëpp toog di xoole nangu ko ba kañ fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah